mu ne gannaaw ba mu lu nuyoo yow Serigne Sam mu ne mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ci barke Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal. mu ne ndax dafa gis boroom kër yu bari di ko màggal doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot. loolu mooy laaj bu njëkk bi. mu ne ñaareelu laaj bi jox loxo jigéen di ko nuyu ndax xaram na. ñetteelu laaj bi mu ne moo di taxawaayu aji gëm ci sunu jamono jii nga xam ne xaalis lañu xool. waaw ñetti yaayu laaj yooyu lay laaj bu njëkk bi moo di 24 décembre ak 31 décembre. l'islam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam yoon wi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibnu Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci. juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrixoo ni maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon dañoo à peu près rek waaye amuñ ci certitude amuñ ci benn wóolute. ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko liir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma. moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon weneen yoon sànni fële tëral yoonu boppam. ñi nga xam ne nag ñi ngi koy def bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot ñu bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko waaye lu tax mu tànn bis boobu xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari xale yu bari ñu ngi leen di bëggal te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee xëy na loolu dara nekku ci waaye nga fas ne loo war a def la njuumte la ndax l'islam rëdd ko. am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yennati jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko waaye itam farata mu di mel ne que tey yawmu Ashura woor ko bi nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka ñëw Madina gis yahud yi di ko def mu ne leen nun noo gën a yey ci Muusa maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ki yahud yi ci Muusa dal di koy digle ne nañ ko woor ñu di ko woor ci cofeel muy di sopp du farata du sunna ñu di ko woor. lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax kon yoonal nañ ko kon lu ñu yoonal la waaye loo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi yoonalu ko xulafaa'ul arbaa yoonalu ko borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko bokkul ci l'islam ko defit na nga ko tëral ci leneen dugul ci l'islam waaye bu ko tëral ci l'islam kooku mooy li ma ci mën a tontu ci laaj bu njëkk bi. ñaareel bi moo di ñaareel bi moo di day laaj ndax góor jox jigéen loxo ndax araam na wala déet. loolu lu gàtt la góor kay daganul mu jox jigéen loxo jigéen it daganul mu jox góor loxo ñaari jigéen sax ñuy joxante loxo bidaa la xamuñu ko woon léegi bokk na ci yi ma daan wax naan waa soow yi indil nañ ne aada yu bon yoo xam ne dem na ba sax ba ku ko bëgg a dindi sax ñu bëgg laa ñaawal te dana jafe itam dindi ko waaye lu araam la. góor ak jigéen boo xam ne bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi du soxnaam araam na yaramam laal yaramam dañuy wax sax ne loxo bi nga xam ne mooy laal jigéen ju xaraam loxo buy dem safara la buñ ko rambuwul wala bu ko leneen faral. ñetteelu laajam moo di lan moo di taxawaayu aju gëm ci suñ jamono jii nga xam ne xaalis lañu xool. bada al islaamu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil xuraba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na l'islam ngi tàmbali ci tumuranke dana demit dellu ba mujj ci tumuranke waaye texe de ñeel na way tumuranke ñi mooy ñan mooy ñi nga xam ne li jamono ji d'accord lépp di ko def te d'accordul ak l'islam ñu ko jéem a bàyyi muñ seen tumuranke googee nga xam ne ñu ngi wétli ko yàlla ak yonent beeg lu baax li fi nekk mu doy leen sëkk ba seetuñu leneen dootuñu yëgati seen tumuranke ga ñu am bànneex ci li ñuy def loolu mooy sëñu jullit na jéem a xam diineem bu xamee diineem jéem a xam li ko diineem digal xam nag sirrub ibaadaat yi ndax jaamu yàlla bu mu doon lépp lu ñu digle wala lu ñu tere am na